El Hadj Assane Gueye mag yu mel na yow waroon a defar réew mi surtout yàgg ci métier journalisme waroon a defar droit de l'homme boo dee ñi ni arrêté ñi ni tëj waaw mais droit à la vie nag ñanu rey démb ci kaar bi lakkaale leen ba ñu xam loolu ñoom duñ ci wax ñoom wala. ñu mel na yow barke alxuraan buñ ne woon nañ jaay Sénégal te am ci seen intérêt rek nañ ko jaay ñoom dugal seen poche lañuy def maam ñu mel na yéen mooy ñi nga xam ne buñ doon la Cheikh Yérim Seck waxoon buñ doon rek 90% ci sénégalais yi te yéen seen intérêt di taxaw rek seen yoon nekkul ci ñi ci des yéen dee leen dund di dund ci tappale di continuer di dem loolu fi mu toll Sénégal bu mel noonu ngeen bëgg Sénégal goo xam ne ay nit ay tappalekat ñooy téye lépp ci seeni loxo di dund baadoole yi di dund ko metti Sénégal gu mel noonu moo leen arrangé moo tax toujours ngeen di défendre ay fen li nga wax fii yow yaa ngi mel ne Macky Sall day bi affaire bis bi mu amee ci lay soog a tàmbali di jàpp Macky Sall kañ la fi Macky Sall ba mu toogee ba léegi mi ngi jàpp doomi sénégalais yi di tëj boobu ba léegi Alioune Tine mi ngi wax Seydi Gassama mi ngi wax Macky Sall at yi yëpp mi ngi def li muy def yow léegi nga bëgg kaas ci na dañoo taaloon ab biis mel na ñi jàpp ñii Macky Sall di tëj ñoom daal ñoo taaloon biis ba te ñooñu sax ba léegi kenn identifié wu leen ñii di défendre ñi nga xam ne Macky Sall moo ngi leen jàpp tëj ci kaso bi muy ay détenu politique nga taxaw bëgg di dal ci kaw ñooñu gis nga naafiq gi ngeen nekkee man de bu sénégalais yëpp meloon na man barke alquranul karim ci groupe bu WhatsApp laa gis audio bi mais man duma koo xam ne damay jàpp RFM di ko déglu mënuma ko sax nag du ay revue de presse man 2015 ba léegi maa ngi leen di muñ 2015 billaahi ba léegi maa ngi leen di muñ duma taalub télé di seetaan seen naafiq yi man damaa gedd télé ak rajo yëpp gedd naa ko te seen fen yii man tooguma toog goo xam ne bi seet da ngay jël posen di ko def sama nopp yi di jël ay fen rek di ko sol sama nopp yi man loolu mënuma ko supporter léegi information yi may am yëpp maa ngi koy jël ci réseaux sociaux yi parce que moo gën a fiable léegi information yi ngay jote ci réseaux sociaux yi léegi moo gën a fiable foofu yi la journaliste yi jox parce que dañ lay jox ay dara lu xew ñu yokk ca wala ñu wàññi ca te man damaa bëgg a xam dëgg-dëgg affaire bi ni mu demee léegi su fekkee ne yow affaire bi da ngay traiter information pour rek manipuler ma man maa la dul topp man maa la dul suivre su ma gisee dara lu jóge ci yéen rek gis naa ko ca TikTok wala ma gis ko ca WhatsApp wala ma gis ko ci benn réseau social naafiq yu mel ne yéen billaahi moom la askan wi yépp war a moytu yàq ngeen Sénégal moo tax bis bu ngeen créer ay fen ci seenub rajo ci seenub journal ci seenub télé bis bu ngeen di créer ay fen rek di fenal doomi gor yi ñu bari sénégalais yu bari ay victime lañ ci yéen Imam Alioune Badara Ndao victime la ci yéen xëy di ko fenal xëy di ko sosal Ousmane Sonko mi ba mu toogee ba léegi yéen a ngi xëy bis bu nekk fen wu nekk créer ngeen ko pour yàq ko xanaa yàlla moo ci àndagul ak yéen rek te yàlla bu ci yàlla ànd ak yéen billaahi bépp victime boo xam ne créer ngeen def ngeen ko fi lépp lu metti liñ ko teg yàlla tegu ci seenu njaboot d'ailleurs yéenewu ma la ko ñu ngi naan amuloo njaboot mais su fekkee ne njaboot gu nara bëgguma saaga sax njaboot gu mel nii ku